ñoo ngi lay ñaan nga bës fi mu bind s'abonné te bës ko def notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc te saa ñu ko publier YouTube dina bokk si ñi mu la ko njëkk envoyé fii ci Anbiyahi TV. يا بر يا كريم يا أثيم الله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu fekk nu ci jàmm defal nu ak dégg ak jariñ. xam ngeen ni jamono bi nu weesu ñu ngi daan waxtaan ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam ba li doonoon mujjug dundam waxtaane war nañu ko te nag ñu ñëw ci bis bu tedd ci biir weer wu tedd bëgg a dellu si ci bind yi ñu daan joxe di ñaan yàlla jamono bu ne muy lu njariñam di yokk di yaatu ba liñ ci yéene lépp mën ci am ndax kenn ku ne xam na ni ñi alquran saxale ku ne xamee na ci ni yonente yi yàlla yónni li mu leen yónni ci ñetti mbir la takku. la ci jëkk mooy woote ak ngëm yàlla ak wéetal ko bañ koo boole ak dara. loolu mooy bi jëkk ci li tax yonente yi jóg. ñaareel ba mooy bëgg doomu aadama yi gëm ni am na beneen dund bu am bu bokkut ak dundub adduna bi ñuy dund muy alxayaatul uxra. ñu gëm ni am na beneen dund bu am gannaaw bu dund bi jeexee te dund boobu bu ñu sa àggee lépp lu nit defoon ci lu baax fii ci adduna dana ko gis foofee lépp lu nit defoon ci ab safaan nit dana ko fa gis. ñetteelu li tax yonente yi jóg mooy leeral ay sharia ak i atte yoo xam ne nit ñi dañu ciy jaar ngir seen taxik adduna mën a taxaw ak seen taxik àllaaxira. kon ñett yi mooy fonction yi yonente yi doon liggéey muy wéetal yàlla day mooy jëkk gëm bis penc ak taxawal ay sharia yoo xam ne bu ci nit ñi jaaree seen taxik adduna ak àllaaxira ma nga ca. mu mel ni yëngutu yi yonente yi doon yëngu yëpp kon ci taxawal loolu rek la ci yoonu taxawal principe yooyu ak donte nag yoon ya ñu jaar di joxe fonction yooyu wuute na waaye benn jubluwaay bi la ñu am. yàlla yónni na ci ay yonent ñu tuddee ay ambiyaaw te mooy ñi ñu sol xam-xamu yonent te joxuñ leen ndigalul jot li ko nit ñi nga xam ne day doon xam-xam bu ñuy jëfe ñi ñu tuddee ar rusul te mooy ñi nga xam ne yàlla da leen sol xam-xam bi mën a jox leen ndigalul jot li ko lim bi mat na téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent. lim boobu nag li ci alquran tudd ci ñaar fukk ak juróom la ñuy toll. yàlla waxee yonente bi ci alquran ni ko wa minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk mooy am na ci ñoom la nettali am ci ñoo xam ne nettaliwu ma de seen mbir. kon ñi mu jot a tudd ci alquran ñaar fukk lañu ak juróom. ci mujj ci yonente yi te gën ci ñoom it mooy yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sangub mbindeef yépp. yàlla nag dëpp ñu bindee sunu maam Adam dëkkal ko ci aljanna sàkkal ko ab noon bu ñuy wax iblis. boobu ba fii nu toll nii ab xeex jógul ci diggante dëgg ak i neen. mu mel ni kon sunu maam Adam bi ko yàlla bindee ba dugal ko ci aljanna kon guerre bi ni ngi doxoon digganteel ak iblis. fa mu mujj it mooy mu sàkkal ko ay pexe di defi pexeem ba génnee ko ci xéwal googee ko yàlla defaloon muy dëkkoon biir aljanna. yàlla dugal ko aljanna ne ko lekkal lu la neex ba mu des garab sàngam gii moom bul ko laal. waaye iblis def ay pexe ba mu laal garab googee loola doon sababu mu génn ca xéwal ko yi mu daan dund.
noonu googu doxoon diggante Iblis ak sunu maam Adama nag ba jamono bii nuy dund tey nooneel googee jeexut dafay continuer ci sëti Adama mu doon guerre bu dox ci diggante sëti Iblis moom ak sëti Adama moo tax yàlla ne nu yaa bani Adama laa yaftinannakumu shaytaanu kama axraja abawaykum min al janna fexe leen ba bu leen seytaane fitnaal mukk ndax moo fexe ba génnee seeni waajur aljanna kon geeru Adama ak Iblis mi ngi mujj ci mu fexe ba génnee ko xéwal googu mu daan dund yonent yàlla Noox ñëw ab geer dox digganteem ak noonu moom itam fa mu mujj mooy ñaan yàlla mu alak noonu kon moom bés bi wal mi ñëwee ba ñëpp al ko gaal gi mu duggoon teer ca kaw dajoo mu wàcc am jàmm loolu mooy bisam moom yonent yàlla Noox yonent yàlla Huud moom itam mujjug wooteem mooy dafa mujj ñaan yàlla mu alak noon yi mu ko seqaloon ngir wone leen ci lu baax ba sonn ñu të yàlla yebal fa ngelaw lu tar mu alag leen ñoom ñëpp kon bis boobee ko yàlla alagalee noonu yooyu kon mooy bisam moom yonent yàlla Huud yonent yàlla Saalix lu mel ni ak dënnu ak yëngu la yàlla yebal ci ay nitam mu alag leen mu door a am jàmm door a mën a taxawal la mu bëggoon a taxawal kon bis boobu moom itam mooy bisam yonent yàlla Ibrahim moom itam mujjug geeram ak i noonam mooy dañu ko fab sànni ko ci sawara yàlla musal ko ci sawara woowee muy qul naa yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim kon bis boobu ñu ko sànni ci sawara wa yàlla musal ko ci sawara mu génn bis boobu bisam la yonent yàlla Loot fa mujj ci ab geeram moom itam mooy li yàlla wax ni falamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaarata mooy dafa taw ay doj ci seeni kaw ci kaw ay noonam mu mel ni bés boobu kon bisam la bisu mbégteem la moom itam Isxaaq ak Yaqub moom alquran duggul ci seen histoire wax ci nett li ci lu bari xanaa lu ci dul lim nett li ci Yaqub ci digganteem ak doomam yooyu nga xam ne dañoo jël Yuusuf doomam ji mu gën a fonk dem sànki ko tàbbal ko ci ab teen mu am ay diirub lu jege ñeent fukki at yoo xam ne gisewuñ njàqare yooyu mu nekkoon ak bis ba ñu gisee mbégte ma mu ca am ak ni yàlla soppee njàqare la muy mbégte kon bés boobu mu gisee ak Yuusuf wa rafa'a abawayhi ala al-arsh wa xarru lahu sujjadan qaala yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad ja'alahaa rabbii haqqan kon bés boobu mooy bisu Yaaqub di bisu Yuusuf alayhi salaam Yuusuf am na juróom-ñaari at ci kaso bi moom itam bés bi mu demee ba génn ci kaso bi yàlla fa lépp dénk ko mu mel ni fa buur ba taxawoon moo fa mujj taxaw kon bis boobu mu génne moom itam bisam la mu yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam yonent yàlla Suaybu woote na jihaad woote ba sonn waaye moom itam fa yàlla mujjee ak i nitam moo yabal fa ak tënn mu alag leen ñoom ñëpp mu door a am jàmm door a mën a taxawal na mu bëggoon taxawal kon bis boobu bisam la yonent yàlla Muusaa bis bii bisam mooy bis bi yàlla labale Firawna ak ña ko gënoon a noonu musal ko moog bani Israël ci bundu xataal yi leen Firawna daan bundu xataal muy di leen jaamuloo lu ne mu teg leen ko kon bis boobu bii yàlla labale Firawna kon bisu Sayyidina Muusaa la alayhi salaam Iisaa moom itam di ko yahudi yi defee ay sàkkee ci moom pexe ba àgg ci bëgg koo sëlëb yàlla yëkkati ko wutal leen ko niru ñu sëlëb ko jàpp ni sëlëb nañu yonent yàlla Iisaa kon bis boobu ñu ko yëkkati mooy bisam bu dee suñu yonente bi nag Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ki mujj ci yonente di ngën ci yonente am na ay bis waaye bis bi njëkk ci ay bisam mooy bis bi yàlla dimbalee dëgg mu gañee ay caaxaan te mu doonoon guerre bu dox digganteem ak ay nitam guerre bu yàgg bis boobu mooy bis bi ñuy waxtaane tey ñu di ko wax yawmu badr al kubra
al badrul kubra lañ koy wax. mu mel ne bis boobu kon lu am solo la ci diine islam. Sëriñ Tuubaa mii di suñu yaakaar ñëw dundal yonente bi ba àgg ci ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar salla alayhi man bi yumnihi nashar taraahu fiya aynu kulli man dara. wax na ne jiitu gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu de ku ma xool rek da nga ko gis. maanaam wax na ne ci jëmmam la ñuy xamee ni yonente bi amul morom. gis nañ Sëriñ Tuubaa moom yi ittewoo bis boobu lool ci mbooleem bind yi muy bind di tagg yonente bi. gis nañu ni du ci fàtte bis boobu te dina ko jël jox ko ahamiya jox ko importance bu rëy. bu ñu xoolee ci gis bu muy tagg yonente bi wax ne qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta an jumi daal di indi badar ni yawman bihi ishtadda nidaal yawman bihi ishtadda alqitaal yawma taarufi rijaal yawma rida wal wajal. mu ne bis la boo xam ni fettante ba tar na. bis la boo xam ni ab xeex tar na ca. bis la boo xam ni ca la góor ñi doon xamante. bis la boo xam ni bisu ngërëm la ci ñenn ñi di bisu njàqare ci ñi ca des. wax nañ wa dalika al yawmu falaax li ihtidaa'in wa rabaax li irtiqaa'in wa salaax li kulli shaxsin muslim. mu ne bis boobee day ak texe la ci ku jub ku ne, bénéfice la ci ku yéeg ku ne jëm ci yàlla, ak mbaax la ci jëpp jëmm ju doon ab julit. bis bu yéwee la ci jëpp jëmm ju doon ab julit. yawmun bihi qad ghafara zunuba man qad hadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalama. bis boo xam ni yàlla jéggal na képp ku ko teewe woon képp ku ko teewe woon yàlla jéggal na say bàkkaar moo xam bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw. ci la wax ne laaqa dawul xayri sihaab fiihi dawu dayri siaab wa hum maan usdun ridaab dawu irtifaaci himam. ne bis la boo xam ni ñii doon boroomu yiw daje nañ ca ak seeni àndandoo, waaye nag ñi yoroon aw ay daje nañ ca ak i jafe-jafe. mboolem saxaaba yi bis boobu ay gaynde lañu yu mer yu am itte yu kawe. nasaul mawta maa wal kullu minhum sajaa. mu ne bis boobee dañoo xëccoo léegi ku ne ci ñoom jàmbaar la. yabgi liqaa aw yusraa li xudd maahil xumam. mu ne daje ak noon yi xeex ak ñoom ba ba ñu leen di nërmeel loolu képp moo doon seen itte ngir cofeel gu ñu am ci yonent bi far njàq yi. noonu la wax yi di tàgg bis bi ba àgg ci ne bi daalika yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min anaain wa xajal wa min jawan wa nadal. mu ni bis boobu ci la ñu amee sécurité ci bépp njàqare, ci la ñu amee kóolute ci bépp coono ak bépp kersa, ci la ñu amee kóolute ci bépp njàqare ak lépp lu ñu andi ak réccu. mu ni bihi xaniina lil jinaan an gazwatin wa an hawaan. bis boobu ci lañ doyloo ba ñu dugg àjjana walis ab xarewaat walis ak doye di dal ci suñ kaw. bihi lana taaba zaman maha qaboolil xidami. ci bis boobu ci la adduna teewe ñeel nu ànd ak yàlla nangul na suñu liggéey. kon bis la boo xam ne mu ngi noonu sëriñ bi boo demee ca xasida ga ñuy wax miimiya moom itam ma nga cay junj bis boobu andil na ko ci lu mat fanweeri bayit ak juróom. laaqat sahabatuhu saaban mujahadatan is faaja'u majra fujjaarin xawaw samama. mooy bis boobu day saxaabaam yi daje nañu ay gis-gis ak jafe-jafe ngir jihaad, ndax dañ leen a bett ak mbooloom xare moo xam ne ay kàccoor lañu te ñu amoon ak rëy la wax ne fi yawmi badrin bada badran wa ammahumu i'laa kilmati man a'laa bihim himama. mu ne ci bisu badar la feeñ moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di weeru badar leer bu mel ni weeru fukki ak ñeent jiite leen ngir taxawal kàddu yàlla mi yëkkati itte yëpp ci jëmmam moo ko taxawal ak jiitu ngir taxawal badar. is jaahu fiihi fardan fi sahabatihi ilbun hawaw shiqwatan lam yaskur min am. qaadat li badrin zawil xusna saadatuhum wa kulluhum waasixun billahi munjazim. ñi nga xam ne ñoo doon nguuram yiw ya
borom rafet-rafet yi la leen yóbbu ca Badar mooy seenu taxe nar a taxe moo tax ñu dem Badar ñoom ñëpp ñu dëgërloo yàlla amul dogo dañu xat saara sahbu xubban linnabiyi maan li xubbi xaaliqihim xubban nafa tuhama ñu saxaaba yëpp dañoo gaaw ngir cofeel gu ñu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp googu ñuy sopp yonente bi sopp guñ sopp seen borom a ko waral muy cofeel goo xam ne dàqal na leen bépp tuumab ñàkk gëm mbaa bépp tuumab naafeq wa fihim alxulafa siddiqu ma humari mu ni ñu wóotu woon yonente bi ña nga woon ca biir mbooloo moom doon xare Badar di Abubakar as-Siddiq Umar nga ca Usmaan ak Aliyu bughyatil ulama wa fihim alxulafa as-Siddiq ma Umarin Usmaanuhum ma Aliyin bughyatil ulama daal ni is qalbu Usmaana fihim kal gusaati maan ana lu tax mu jékki-jékki rek cuqati xolub Usmaan mooy ni Usmaan téewutoon xare ba moom ci jëmmi boppam waaye nag am na yoolu ku ko teew ba ñuy séddale këriñ ñe ko teewoon sédd nañ ko ci ak ciram moo tax mu ne cuqati Usmaan ni xolub Usmaan buñ ko andee dafay taxawee taxawaayu mbooleem ñi fekkoon xare tax mu ne is qalbu Usmaana fihim kal gusaati maan amma salaasatu fal izhaaru man bahama bu dee ñett ñi ci des nag moom dañoo leer nañ ndax dañoo dem waaye Ousmane ma teewutoon rek ab xolam taxaw na taxawaay mboolem ñoroon xare moo tax mu ne ko joxe tudd ko noonu bi sidqi saddaqahu siddiqu baxdalatan mustasliman wa min alwaswaasi xat salima mu ne Aboubacar moom dafa mucc ci ay jeexi jaax ba bu yonente di wootee daf ko dëggal ci saa si ànd ak moom ci xalaatam baxdalatan mooy dugg ci lu dul ngay ànd dañ nattal kon bis la boo xam ni ci la dëgg gañee ay caaxaan ci combat boo xam ne mat na ay ati at bis la boo xam ni ci la islaam feeñ muy bisu Badar sëriñ bi noonu mu ittewoo xare Badar di ko tudd noonu la ittewoo ña ko jamono ña doon xeex Badar ña nga xamante ne ñooy saxaaba yi ko fekkoon ndax def na ci ak xasida goo xam ne asmaa'u ahli Badr lañ koy wax waaye nag yëmut ci tudd seeni tur rek waaye day def tur wu mu ci tudd da koy ñaanal ngërëm ñaanal ko yërmande yàlla ñaanal ko ak dolli ko leer wala ba ci biir xarful baa ma ngi cee wax ne wa an Bujayr ibni abi Bujayr irba wa najjini bihi min jawr loolu ak misaal rek la kenn ku ne ci ñoom noonu la la tudde ñaanal la ngërëmu yàlla kon ahlu Badar ñu am ngëneel lañ ngëneel loolu sax na ci alquran waaye dafa sax yi ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Buxaari yi muy natt la ni ku ñuy wax Xaarisa ci waa Badar la bokkoon dañ ko rey ci bis boobu yaayam ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonente bi yàlla bi yow day xam nga sama doom yi muy Xaarisa fi mu ma toll bu ma wóoree nag ni ci waa aljanna la bokk danaa ko mën a muñ waaye bu ma wóoree ni ca safaan ba lay nekk de da nga gis li may def léegi yonente bi ne ko ndax benn àjjana ngay wax ay àjjana ñan ay àjjana ne ko ay àjjana la am amul benn àjjana kat daal ne ko ma nga ci jannatul firdaws xisab Xaatib ibnu Abi Baltaa moom itam siiw na yaakaar naa nettali woon naa ko ca Fathu Makka ndax yonente bi mu waajee ngir Fathu ji Makka la Xaaris ibnu Abi Baltaa Xaatib ibnu Abi Baltaa yónnee ab lettre waa Makka di leen wax ne leen yonente baa ngi ñëw te loolu danger yonente bi bëgg a bett waa Makka mu yónnee ab leetar di leen ko leeral loolu wóoyefut waaye yàlla yabal Jibril ñu ñëw xamal yonente bi ni ko xibaar bi am na ko koy leeral waa Makka jigéen ja yor leetar ba ma nga barab sàngam yonente bi jël ay ndaw yónni leen ñu leen dem leen ba barab sàngam jigéen ji ngeen fa fekk leetar ba mu yor jël leen ko andil bañ demee gis jigéen ji ni ko leetar bi nga yor jox na ko jigéen ji ñu leen yoruma ab leetar ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen boo ko nanguuti joxe fii lañ lay futti ba nga set jigéen ji daal di làmbu ron bu sor bi génne ci leetar bi joxe biñ ñëwee ci kanamu yonente bi woolu Xaatib ibn Abi Baltaa ñu jàng leetar bi mu dégg yonente bi ko Xaatib ana lu tax nga def loolu mu ne ko damaa bëgg rek nga bañ maa gaawtoo taylu ma te xam ne ab jullit la du ma ab naa fekk du ma la gën a woon tey laa la gën a gën waaye Makka dama faa am ak njaboot te uma ku ma leen aar ma bëgg a serale waa Xuraysh leetar bii rek ndax ñu aaral ma sama njaboot lii rek laaj waaw Omar ibn Xattaab jóg ni ko yonente bi bàyyil ma rey ko kii ab naa fekk waaye lu ko yonente bi tontu te ne ko laa yaa Omar innahu min ahli Badr ne ko déedéet Omar ndax kii ci waa Badr la bokk
daan ni ko wa yudrika la'alla allaha ittala'a ila ahli badrin fa qaala fa'alu ma shi'tum inni qad ghafartu lakum ni ko ku la xam xanaa xamul ne yàlla yërëm na ahlu badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen Omar daal di jooy kon loolu bokk na ci ngëneel ahlu badar ku ko fekke woon rek yàlla def laa mbaa yàlla nga xam ne mënatoo def lu la lor ci at ci ngëneel waa badar Muslim nettali na jëlee ci Jaabir ibn Abdullah mu wax ne dafa am benn jaamu Xaatib ibnu Abi Baltaa bu ñëw ci yonente bi ni yonente bi yàlla Xaatib day kenn mënu ko tee tàbbi sawara yonente bi ne ko fen nga du tàbbi sawara ndax fekke woon na Badar ak Xudaybiya kon loolu ak teg la ci ngëneelu ahlu Badar Imaam Ahmad jëlee na ci Jaabir ibn Abdullah nekk li moom sam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kenn du tàbbi sawara ku fekke woon Badar mbaa nga fekke Xudaybiya kon loolu ba tey ngëneel la luy wone ngëneel waa Badar Buxaari yu jëlee ci Muaaz ibnu Rafaa mu wax moom itam ni Jibril dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yéen ana nu ngeen jàppe waa Badar ci yéen yonente bi ni ko ñi gën ci jullit yi lañ leen jàppe Jibril ni ko naka noonu ñi fekke woon Badar ci malaayka yi de noonu lañ leen jàppe fan te ñi ci gën lañ leen jàppe kon ginnaaw bu ñu xamee ngëneel yooyu yëpp nag ci waa Badar ak li leen yàlla def ñu toog fii di ko waxtaan te doon ay jullit yoo xam ne suñ diggante ak ñoom mat na junni at ak ñeenti téeméer rek nangam waaw ana luñ ci mën a jànge ndax ñun mën nañu def benn effort ba am cër bu toll ni boobee waa Badar amoon wala loolu mustaxil la lu jomb la dañuy toog di ko waxtaan rek muy naaw ci jaww di jàll waaye du am benn njëriñ loolu kon war nañ ci def ay gëstu mu mel ni kon laaj boobu ma laaj muy ndax ñun mën nañoo fexe ba am cër ba waa Badar amal maanaam fekkewuñ Badar ba noppi mel ni ku ko fekke ndax mën nañoo jëf dina fa àggale wala loolu dafa jomb nga xam ni jërul sax mébét jërul xalaat lan mooy tontu li may tontu mooy waaw mënees na ko nit mën naa jëm digganteem ak ahlu Badar mat junni at ak nangam bu noppi mu jëf ci yoonu yàlla lu ko may cër boobu ba ñooñu am ñu mbaa yàlla kon lu mu def ci yàlla ko ci topp loolu mën na nekk te dafa ami tegtal nag ndax yàlla li mu wax ci alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maha sadiqin na ngeen ragal yàlla yéen ñi gëm te ànd ak ñi dëggal waaye ma ayatu googu mu wax ni na ngeen ànd ak ñi dëggal tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci benn béréb tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci jamono tekkiwul bokk ak ñoom benn jotaay booy dundee ak ñoom tekkiwul loolu mënees naa dund ak koo xam ni ay siifoo yu baree bari dox na si diggante ak ñoom mënees naa dund ak koo xam ni ay jamono dox na si diggante ak ñoom dund boobu nag nañu koy dundee mooy yéene ju sell ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa wax na ni jëf ci ne ci yéene la takku del neen wax ak i nit mi leen inna bil madinati la rijaalan maa sirtum masiran wala qata'tum waadiyan illa kaanu maakum xabasahumul uzr yonent bi am na mbooloo moom àndal ñu demoon ci xare ba dëpp mu ni leen biir Madina de ay nit a nga fa ñoo xam benn jéego seqiwu leen dugg leen wenn xur tamit ñi ngi ànd ak ñu ne ko ñi ngi ànd ak yéen mu ni waaw ñi ngi ànd ak yéen waaye ngant moo leen téye ba ñëw kon loolu xamees na ca ni yéene ju sell dañ amoon ci jëf ko bañ ko mënute yàlla bindal na leen yoolu ku dem ndax nee na leen ni ay mbooloo nga ci Madina ñoo xam ne day seqiwu leen benn jéego du ngeen dugg wenn xuru mbaa ngeen génn ko te du ñu ngi ànd ak ñu ne ko te ñoom ña nga Madina mu ne leen ñoom ña nga Madina waaye ngant moo leen tey yàlla wax na ci alquran am ñum tàgg ni ulaika maa alladina anhama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhada wa salihin di leen tàgg ni ñooñu ña ngay ànd danañu ànd ak ña nga xam ni yàlla defal na leen xéewal muy yonente yi ak siddiqoon yi ak shuhada yi ak salihoon yi maaya googu tekkiwul jamonoonteeg ñoom ci benn jamono mbaa jataayoo ñoom ci benn jataay waaye mahiya bi muy nekk ci yéene ak jëf sa kem kàttan ndax bu fekkoon ne loolu doxut kon sunu jariñoo ci yonente bi ñun gisu ko mën a accordé ndax suñu diggante ñu mën la junni at ak naan te sax na ni am na ñu jariñu ci ginnaaw yonente bi jariñu loo xam ne nit jamononte woon ak moom ci jëriñu ko loolu sax la yonente bi jubloo la junj ci ummati kalmatar laa yudra a awaluhu xayrun am axiruhu
sama xeet bi dañoo mel ni ab taw xameesul ba xam ki jiitu moo gën wala ka mujj kon ay nit am nañu ngëneel ci yonante bi te seen diggante ak yonante bi nag junnoote nag te dafa sax Sëriñ Tuubaa nee na madaxtu rasulallahi hatta ka annani mahal aali wal ashaabi bil jismi wal xalbi tagg naa yonante bi ba mel ni maa nga ànd ak waa këram ànd ak saxaabam ci sama yaram ak sama xol kon ci munaasaba boobu te mooy bisub Badar bii tey bëgg nañ cee xoole nan la ñuy dunde nun ak ñoo ñee fekke woon Badar ak it xam nag ci biir njàng moom yi ni du lu jomb nag dem fekk leen ci jotaay yooyu ba fu ñu dugg nga dugg fa doon lu jomb ndax sax na ni am nañu ñu yonente di boole ci ahlu Badar te fekkewuñu woon xeex loolu sax na ci hadis yu wér bokk na ci ñooñu Usmaan bun Affaan Usmaan fekkewutoon xare dafa nekkoon Madina di toppatoo soxnaam su wéré ji muy doomu yonente bi jëm yoroon na Ruqayya ci ndigalul yonente bi te yonente bi cër ba mu doon sédd ña fekk xeex ba sédd na ko saxalal ko yoolub ko fekk loolu sax na am na ku ñuy wax Saïd ibnu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl moom ma nga woon ca Saam tekkiwut xare bi te yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram saxalal ko yoolub ko fekk Badar am na ku ñuy wax Talha ibnu Ubaydillah Saam la ko xare bi fekk te teewut yonente bi muy séddale sédd na ko ab cëram ci mànget mi saxalal ko ab yoolam ci ko fekk Badar saxalal ko Abu Lubaaba Bashir ibnu Abdul Munzir bi mu ànd ak yonente bi ba toll fa ñuy wax Rawha la ko yonente bi dëpp bi yonente bi déggee ni waa Makka jóg nañ di leen gàttandu si ngir xeex ak ñoom la ko yonente bi dëpp ne ko demal Madina nga xaar ma fa kooku bi yonente bi séddale sédd na ko ab cëram ci mànget mi saxalal ko ab yoolam ci ko fekk Badar am na ku ñuy wax Alxaaris ibnu Xaatib ibnu Ubayd ibnu Umayya kooku biñ ñëwee ba ci yoon wi la ko yonente bi dellu ko mën ngaa dëpp te teewul ba ñuy séddale mànget ma sédd nañ ko ab cëram saxalal ko yoolub ko fekke Badar ka ñu wax Alxaaris ibnu Simma ba mu tolloo Ar-Rawha ca la damm yonente bi digal ko mu dëpp waaye jox na ko ab cëram tam ca màng mañ amoon saxalal ko yoolub ko fekke Badar Abu Sayyah ibnu Saabit moom itam ànd naag yonente bi génn ba ci yoon wi mu am jafe-jafe mu gaañu ci ab tànkam dellu waaye bi yonente bi séddale màngam mi sédd na ko ab cëram saxalal ko ku fekke Badar saxalal ko yoolub ku fekke Badar Xawaat ibnu Jubayr fekkewul xare ba te yonente bi jox na ko ab cër saxalal ko yoolub ku fekke Badar ku ñu wax Saad Abu Malik moom itam dafa waajoon ba jekk ngir dem far faatu waaye yonente bi saxalal na ko cër ku fekke Badar loolu juróom-ñeenti nit lañ yoo xam ni sax na ci hadis yu wér ni ñoom ñëpp bi yonente bi ba muy séddale cër yi ña fekkoon Badar sédd na leen ca màngit ma te saxalal na leen yoolub ko fekk loolu juróom-ñeenti nit lañ yoo xam ni sax na ci hadis yu wér ni ñoom ñëpp bi yonente bi ba muy séddale cër yi ña fekkoon Badar sédd na leen ca màngit ma te saxalal na leen yoolub ko fekk kon loolu ana lu ñu ciy dégg la ñu ciy dégg mooy nit mën naa bokk ci mbooloo moo xam ni jamonoonte wut ak ñoom ab jotaay jamonoonte wut ak ñoom jamono te bokkut ak ñoom ab jotaay bokkut ak ñoom lañ doon yëngatu te dana am cër bu mel ni ba ñam la koy waral mooy yéene jum am ca loola ñu nekkoon ak jëf jum jëf fa kàtt nañ toll kon loolu lu ñu war a jàng la tey jii ci bis bi ngir jullit yi mën a xam ni diine démb mooy diine tey diine lam soxla woon démb tey la ko gën a soxla la ñooñu dajoon doonte ne la ñuy daj noonu dana wute ak loola it fokk ñu gëm ni dañoo war a daj dara ngir mën a am cër bu ñooñu amoon tañ gëm na ni jombut loolu kon lu ñu war a jàngale ci bis bi Cheikhul Khadim suñu yaakaari tey ak ëllëg bi muy ñëw digganteem ak yonente bi jege na fukki xarnu ak ñett junni at ak ñett téeméer jege na waaye dund benn dund lépp dund ruu gi ko yàlla baaxe dund ku jamonoonte woon ak yonente bi la dund ba am na ci cër bu leer boo xam ne xam nañ ni am nañu jamonoonte yonente bi te amuñ ca ko ndax yàlla dafa doon yabal yonente yi ngir ñu jubal nit ñi gindi leen
wan ne la aw yoon yonente bi wax na ne wan nañ ma yonente yi gaaral nañ ma yonente yi fi jaar ma gis yonente bu woote ba dem as kuréel su tuuti topp ko ma gis ab yonente bu woote ba dem ñaari nit ak ñett a koy topp ma gis ab yonente bu woote kenn nit a koy topp gis naa yonente bu woote ba dem kenn topp loolu la ko yonente bi sama wax mu daal di wax ne ginnaaw bi ñu ne ma xool wet gi gis mbooloo mu baree bari ma jàpp ne sama waa kër la ñu ne ma kooku Muusa la ak waa këram waaye xoolal wet gee ci des nee na bi ma wëlbati koo xool wet gee ci gis mbooloo mu baree baree bari nee na ñu ne ma sa waa kër boobu am na ci juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne danañ dugg aljanna bilaa xisaabin wala xiqaabin loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax bi mu waxee loolu la ku ñuy wax Ukaasha ibnu Muhsin jóg ne ko yaa rasulallah ud'u llaha li an yaj'alani minhum ñaanal ma yàlla mu boole ma ci ñooñu nga xam ne kenn du leen xisaab kenn du leen xiqaab yonente bi ne ko anta minhum ci ñoom ba bokk am keneen ku ñu ñokkee ne ko yaa rasulallah ud'u llaha li an yaj'alani minhum mu ne ko sabaqaka biha Ukaasha jiitu na la kon li ma jubloo wax foofu rek mooy ginnaaw yàlla yónni na ab yonente mu woote ba dem kenn topp ko te mission bi yonente yi doon liggéey moom la Sëriñ Tuubaa ñëw ngir liggéey ñaata millions ñoo ko topp ñaata millions ñooy jàng alxuraan te teg ko ci kaw yoon wu Sëriñ Tuubaa digle ñaata millions nit ñooy xëy di jàng di sikar di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci yoon wu Sëriñ Tuubaa digle kon kooku li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ulamaa ummati ka ambiyaa bani Israil wala sax ñu féete leen kaw leer na ci Sëriñ Tuubaa leer na ko kon leer na ni nit mën naa dund ba am cër boo xam ne ña jamonoonte woon ak yonente sansam mën nañ ko bañ am ña jamonoonte woon ak beneen yonente mën nañ ko bañ am loolu ngëneelu yàlla lu mu defal ku ko nekk lu mel ni kon sëriñ bi loolu li ma wax rek li bani Israil waxoon Muusaa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun day mel ñun noonu lañ doxee ak moom te it nag googu faral nag ni ñu ànd ak moom nag naqariwut ab yëfar naqariwut ab yëfar ndax ginnaaw ànd goo xam ne léegi da ngay dem boo amee téeméeri junni ñëw fab ñaari junni ba benn junni jox ko daal tàllal sa loxo mu ñaanal waaye nag doo fa jëlee ay digal la muy tere doo ko déglu kon day mel ni da nga ko mujj jàpp ni ak kaaba gu ñu ñëw di ko raay dem siyaar dem léegi waaye ndigal ak tere moom léegi solo ko foofu ginnaaw nag léegi da nga ñëw ni ko yow laa faral boo amee sa xaalis ñëw jox ko waaye doo fa jëlee ndigal doo fa jëlee tere lam bëgg li woo ko lam bañ li woo ko day mel ni da nga ko jàppee ab tabax bu ñuy seer te loolu naqari wutub yëfar leen doon naqari ci ñun mooy bi sëñ bi bañee ñëpp bañ la comme ni fi sëñ daal ma sa waxee ni léegi bu fekkee rajo bi dañ ci bokkatun ba nangam ba mu ko waxee mboolem murid dañoo bàyyi seen communication feex bu li baaxoon nag mooy sëñ bi ñu faral ko far bu toll ni léegi lam fa muy rëdd jëm ñu gëmle ko la muy bañ ñu xam ne bañ na ko ñu bañ na ko loolu mooy akaam waaye nag bu mel noonu moom day mel ni dañoo fab suñu jëm séddale ko diggante sëñ bi ak yéefar ba noppi yéefar bi ëpp la sëñ bi ndax ginnaaw sëñ bi ab diir bu gàtt la am ci yow léegi la jël lépp say xalaat ak say bëgg ak ay jubluwaay yëpp nga jëm ko ca moom kon day mel ne séddale nañ ko waaye séddale bu maanu wut la ndax lañ jox noonu ba moo ëpp lañ jox sëñ kon nag nañ xam ni ab noonu yorul yëw bu muy jox kam noonu bu jógee fële ñëw ni naa la fi tabaxal ab jàngukaay boo xamante ne dama bëgg nga jàng bu ci àggee ne dafa xeemeem lu baax ci noonu bëgg noo baaxal déedéet ci loolu ndax nit ko yaruwut mënta yare te am tubaab yaruwut ba yar kenn waaye nag saxal buumul jaam ci kaw réew mi moo waral loolu dara du xa def loolu ak jikko joo xamante ne dugaloon nañ ko ci boppi ko ne ñu génne waat ko ba mu set le ba mujj bu mu mujjee mel ni ak jur daal nga xam ne dara ñoratu leen lu weesu lekk ak naan ak nelaw bu ñu àggee foofu rek li tubaab bi bëggoon ci noonu am na ko ndax loolu rek moo ko ci def ndax am na benn congrès boo xam ne ci jamonoy colonialiste yi dañ ko taxawaloon ci Quds benn labbe bu ñuy wax Zuwaymir ba mu jëlee kaddu te fekk ne mbooleem ñañ fa yabaloon ci ñi woote diine jeneen dañoo ku jël kaddu rek la leen naqari mooy yàgg nañ fi ci liggéey bi sonn nañ fi waaye fukki jullit di ma sax mënuñu leen dugal ci diine chrétien labbe boobu bi mu jëlee kaddu ñu leen li ñu leen doon defloo na ngeen xam ne def leen ko nam gën a rafet ak donte yéen yaakaar ngeen ni sax li seen i jëf ci mat jàpp ngeen def leen dara waaye da ngeen a déggut
da ngeen a déggul maanaam importance bi ngeen doon def la da ngeen ko xamul waaye liñ bëggoon ngeen def ko def ngeen ko ba mat sëkk dara man ko ci daal di ndax maa ngi leen di saxalal ne ñi jot a tàbbi ci diine chrétien yi ci jullit yi na ngeen xam ne du ñu woon ay jullit dëgg-dëgg kenn ci ñett ñi rek la waaw gone goo xam ni ay way juram xamal luñ ko lan mooy islam wala nit koo xam ni nit ku woyofal diine la benn diine ñoru ko léegi dund képp la bëgg ku ñetteel ki mooy koo xam ne intérêt personnel lam lay dàq ci doomu aadama ñett ñi képp mën ngeen dugal waaye nag liñ soxla woon ci yéen du ngeen fab jullit yi dugal leen ci biir diine chrétien déedéet daal di wax ne ndax bu ngeen ko defee da ngeen leen gëndi te da ngeen leen defal teraanga waaye ñun liñ soxla woon ci yéen mooy ngeen génnee jullit bi ci diine islam ba dutu am benn rapport ak yàlla ngeen génnee jullit bi ci jikko yi nga xam ne ci la xeet yi war a jaar pour taxawal seen civilisation mu jàll bu ngeen leen demee ba amatuñ lu ñuy xalaat lu weesu lu ñu lekk ak naan ak nelaw képp loolu mooy liñ itte woon ci yéen te def ngeen ko loolu mu mel ni kon loolee mu waxoon ne ñooñu def nañ ko ñun gis nañ ko fi ñu bëggoon am nañ ko moo tax dafa déggul xel buñ demee ba dara ñor na lu lekk ak naan ak ndamonte ci oto yu rafet ak tabax yu rafet tubaab bi lam bëggoon am na te loolu day loolu donnewuñu ko ci islam donnewuñu ko ci principe yi nu Seexul Xadim jàngal ñàkk itte ci lépp maanaam nga xam ne dara ñoru la bu dee mbirum adduna ñoru la bu dee mbirum yàlla ñoru la te loolu yàlla daf ko nattoo ab Sénégal sénégalais li ma gis mooy dara ñoru leen 100% benn luwaay bëgguñ ko luwaa yàlla bi yàlla indi woon boo ko indi woon ni moom laa bëgg mu dox ñun la du fi dal du ci dal luwaa bii nga xamante ni moom la tubaab bi indi ñun lii bu leen ko doxalee seen adduna mën naa mu jàllee luwaa boobu it ca pegg ba la ñuy jaar waaye xalaatuñoo jaar ci digg mu mel ni bëgguñoo jaar ci benn luwaa te amul benn itti ci dara te suñu tubaab loolu du ay principe am li mu daan digal ñun mooy nga am itte ba ci mbirum adduna sax nañ ci am itte ñi nga yëngatu ci adduna sax na ci sa itte kawe ba mel ni yàlla la tax liggéey comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ni na nga sàkku adduna ba mel ni da nga fiy sax ba faaw di sàkku ëllëg ba mel ni ëllëg ngay faatu doxin woowu la ñu Sëñ Tuubaa digal Sëñ Tuubaa nee na fa aali himmataka fi umuri dunya wa uxra tahzadil ujuri sa itte nañ ko kaweel ci mbiri adduna ak mbiri àllaxira wala tualliqha bi cheyin fi zaman min annaqaisi bi sirrin wa alam sa itte bu ko aj mukk ci benn manka lépp luy manqué ci lu nëbbu ak lu feeñ bu ci aj sa itte daal ni wala turaaxi mawdia tashmiri béréb boo waroon a farloo fexeel bu fa yambari mukk wajtani bi rukuuna li taqsiri gàttañ lu it na nga ko moytu maanaam lu mën a doon na nga ko topp ba ca dayoo waaye buñ gàttañ lu ci dara kon principe yooyu bu fekkoon ñun jaar nañ ci danañ taxawal adduna taxawal alaxira du ñu jéggi adduna ci ab naar duñ ko jéggi ci ab tubaab ndax andil yàlla jox nañu ko kilifa gu mat kilifa mu war nu yoon woo xam ne te moom daf caa jaar ba jàll te ba mu ci jaaree résultat yi mu am ku ne gis na te buñ ci jaaroon duñ toppi ab tubaab duñ toppi ab naar dinañ am résultat yi bëgg ci adduna ak alaxira kon fexe ba del siwaat ci li ñu sëriñ bi doon woo doonaat ay murit fexe ba jàngee ko na mu ko doon dundee ak mag ñun jikkoon a àndal yoon ba mu daan tegee ñu fexe ba jëm koo xam loolu lu am solo la ci mu mel ni Sëñ Tuubaa moom alxasul fikri boobu daf ko dégg yàgg la ko dégg te it noonu la doxee Sëñ Tuubaa xeexut ci daaneel ay tabax ñu naan moo ko daaneel li ko war muy làq jarul foofu Sëñ Tuubaa nee na leen wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun ñu leen wax bi ngeen wax ne damaa jóg ngir jihaad wax ngeen dëgg inni li wajhillahi jalla ujahidu damay jihaad ngir jëm yàlla waaye nag am na sama lu may jihaad ndax day yore ngànnaay ay kënu di jàkkaarloo di xeex ndax dafay andi ab réewal ci am réew nga xam ne dafay yàq réew mi ba jàmm du fi amati ndax dafay toj ay tabax dem làqu ci kenn du ko gis ñu di ko wër mu doon aw ay ci àdduna bi daj kap dafa jihaatiwul na inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaalo abdan xadiman wal muhaymin shahidu man maa ngi jihaad ci ay xam-xam di xamal nit ñi yoon wi ñu war a jaar ci wax ak ci jëf mooy bil ulumi wa bit tuqa damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla doon kuy jaamu yàlla di liggéeyal sama wusit te loolu yàlla seeral na sëriñ bi xupp nañ ko ci ay ngànnaay jël nañ ko exil ko sonal nañ ko bundu xataal nañ ko lu ne def nañ ko waaye ngànnaay boobu doxut xupp doxut tumuraankeel doxut ñu essayé beneen ngànnaay bi ci des te ñaari ngànnaay yooyu lañ am muy xupp la ak neexal neexal nañ ko ndax neexal bi mooy
am na benn croix bu ñu andi boo xam ne croix boobu dañu wax ne ku ko mësaan takk bu ñu àttee fukki nit ba war leen a tëj bu ñu génnee daje yow jégal nañ leen ci daraja croix boobu ñu ne ko dañ la ko bëgg a takkal nga am garaat boobu mun leen soxla moo ko tëgg yaa fi sañ a woote diine islam keneen koo fi woote ñu jàpp léegi nag bi ñu ko waxee waxtaan na cee kenn nen mag koo xam ne ni ko rafet ni ko loolu kii moom xéwal la sëñ bi ni ko man de li ma gis ak li nga gis bokkul man damaa gis ne dañu ma daan xeex ngir diine tey nag dañu maa bëgg a jël di ma xeexee diine ma doon gànnaay di ñu xeexee diine dégg boobu la ci daa dem ci saasi bañ ko waxee ni ko noo ko bëggee mu ne leen képp kuy seere ni yàlla rek kay buur Muhammad ab yonenteem bi ci sama wakkil ba pour wan leen ni leen ay différence amul ci diine islam ba mu wut ab ceeb ndax buñ ko ko wutaloon jox ko autorisation ñu ko yow képp yaa sañ woote diine ëllëg danañ ñëw ni ko yàq nga ci nangam daal di coupé autorisation bi léegi dootu doxati bu boobaa xeex bañ xeexoon daal dox waaye lépp luñ mas a xalaat na lu ko kawe ba défendre ñor googu nag war nañ caa dellu baax a baax jàng si tubaab mooy kan nga xam ko léegi nag jamono bii ñu toll moom li ma gis mooy xeex bi ñu ngi ko jëmee ci am na ay moodu yu nekk bitim réew ñu ngi nekk Amérique ñu nekk Israël ñu nekk fenn loolu yëfar yi wax mooy yéen ñu baax ngeen yéen seen islam bokk ci islamu arab yi ndax arab yi dañuy toj ay tabax ak daana ay nangam di andi ay terroriste waaye yéen ñu baax ngeen da ngeen am jàmm dëgg la ndax ci loolu la ñu seen tubaab yar seen tubaab li mu yar mooy nañ xool dëgg gi nga xam ne mooy dëgg di jaamu yàlla di liggéey te bañ ca abole ay kafaki day léegi jihaad ji gën a rëy ci jihaad ji mu seen tubaab indi mooy dëgg gi mu la indil fexeel bu nekk ci bu leen kenn mën a jële caaxaan yee kee nekk dee ko seen fexeel bu mu la ci mën a dugal léegi ñaari yi képp la ñu jàngal mooy suñu jihaad bi caaxaan yee kenn nekk fexeel bu mu la ci dugal mukk dëgg gi nga nekk fexeel bu la ci kenn mën a génn loolu li fekk murid baa ngi ci ma ngi ci jihaad ji seen tubaab indi ñun digalu ñu daaneen tabax waaye nag nañ bàyyi xel lam nañ bàyyi xel ni ñooñee ñu nuy wax naan yéen seen islam ak seen bopp bokk ñu ngeen man yéen ñu baax ni ñoom baax ñooñee ñooy suñuy mbokk parce que ñoo bokk pas-pas ñooñee ñooy suñu mbokk ñii duñu ko wax duñu suñuy mbokk parce que buñu sañoon li ñu taxawal dara du ci taxaw loolu nañ ko bàyyi xel nañ bàyyi xel ni ñun principe bi ñu suñu tubaab digal du daanal ay tabax du reewal te di yëngal am réew waaye dañuy nekk ci dëgg gi te kenn duñu ci mën a jël caaxaan ya caaxaankat ba nekk nañ fexe ba di ko daan te du mën a fexe ba dugal ñu ci ñun loolu la ñu digal mooy suñu jihaad waaye ka am principe bu nag léegi di daanal ay tabax mbaa mu di ko jihaad nen kooku noonu la ko déggee te aw dégg na la ci islam buñ ko noonu mukk ci àdd ndax seen tubaab li ñu digal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon nanu képp ku dugg ci seen biir sàppe si bokkoon saar ni ngeen ko rey loolu la yonent bi waxoon ku dugg ci biir jullit bëgg leen a xaajale rey leen ko seen tubaab li ñuy digal mooy wa ahbibil mu'mina lil iman wal tubghidil kaafira lil kufraan na nga sopp ab jullit ngir ngëm yàlla yéefar bi na nga ko bañ ngir kéefar bi ngir yàlla gi nga yàlla ñun loolu la ñu digal daal ne walaw ata ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali sil kifaaya doonte kii bokk ak yow xaqiida bi pas-pas bi daf laa tooñ kee di la indil ay alal ju lay sëkk it indil la 40 milliards ne la defal ko ay fowukaay yu gën a foofu pour yàq seen diir loolu la maa defal loolu na nga xam ne jullit mooy si bokk kon loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax yàlla li mu digal mooy teeñ ànd ak yéefar yi yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yaluunakum min alkuffaari wal yajidu fiikum xilsa mooy nañ gis seen ak teeñ léegi def ni it na ngeen roy Ibrahima ndax Ibrahima ak waa këram la ñu waxoon yéefar yi mooy inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min duunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al-adaawatu wal bagdaa'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu lu mel ni Sëriñ Tuubaa moom li soxna Aïcha waxoon ci yonente bi ni kaana xuluquhul Qur'an Sëriñ Tuubaa moom itam loolu lañ koy jox dañ naan ay jikkoom mooy alquran lépp loo gis ci alquran mu digle ko melukaan wala melo ndax bu dee xil sa boobu alquran digle ana nu mu waxee ñoom waylun liman ila nasara maala li kay yanaala nikran aw maala wax nañ tuskare ñel na ku jeng jëm ci nasaraan yi ngir bëgg a am daraja maa nga bëgg a am alal ak daraja képp bu taxay nga jaay sa diine jënde ko tuskare ñel na ñaan leen yaa ayyuhal yahudu wan nasara baarastumul muntaqiman jabaara yéen yahud yeeg nasaraan yi na ngeen xam ne yàlla mi doon muntaqim di jabaar de moom ngeen di lewtoo daa ciy teg ne subhanahu wa huwa alkarimu wa sabuur bi xelmihi baarasahu kullu kafar lim leerat te mën a muñ day moo tax yéefar yëpp di lewtoo moom dem na ba ci biir mu teengal ne leen waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum kon xel sa la doxee ak ñoom bu dee ci ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom diine lépp am njàngale ci ñoom dafa bokk ak ñoom jenn diine nga xam ne wóotee aw déggin képp moo dox suñu diggante ak ñoom loolu buy wax ak ñoom waxeenu ku leen di jàngal xam-xam lay waxee ñoom waaye waxi wut ak ñoom kuy gaar déedéet ndax ñi nga xam ne dañuy dund ci beneen jàngukaay bu bokkut ak jàngukaay yu tasawuf ba tax ñu jàpp ne tasawuf wër ak ay jaawale la buy wax ak ñoom dañu
qultu fa jiilu da samaani jahiloo ilma tasawufin fa xayran ahmadu mu ne xam naa ne day lu ëpp ci maasug jamono bi ñu toll dañoo réere xam-xamu tasawuf ba tax na neenal nañ yow bare bare daal ne wa jahiloo bi kawnihi xayra jahiloo bi kawnihi sabila li hadratillah réere nañ ni tasawuf mooy yoon wi lay yóbbu ci péewu yàlla te ku ko réere day sooy nga lu bare bare wa jahiloo bi kawnihi xayra zuxar yawma taxaabuni isal hawlu xabar réere nañ ni mooy ngeen gi ndenciteef ci buñ demee ba tiit yëpp teew wa jahiloo bi xawsi istiqaama wa manihi lfata min al malaama réere nañu ni tasawuf moo làq ak njub te dafay tere nit ki ci lu ñu koy yedd daal di wax ne wa baaduhum yasummuhu lil kasali wa xubbi shahwatin wa kufri al malali am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy ŋàññi tasawuf waaye ak taayal rek la ko tax di ŋàññi ak bëgg bànneex ak bari yokkat daal ne wa baaduhum yaqulu haza xulum fi diini xiina ma taraahu sahu mu ne am na ci ñoom ñoo xam dañuy wax ne lii ak tàngal diine tasawuf ak teengal diine lañ ko jàpp waaye mu ne loolu njuumte la ci ñoom wa baaduhum yaqdahu fihi jahra mu ne am na ñoo xam ne moom bu ñu wax ci tasawuf moom duñ ci am karsan bu ñuy dal ci kaw bu ñu neex yufdi li kutbihi al-qara wa sifa dañuy wan téere tasawuf ginnaaw duñ ko gëstu sax ba xam ne ci nekk dañ koy saaga rek ñu du dëgg mu jeex daal di wax ne waaye nag in jahiloo tarshidahu lil xalq wa fadlahu alladi bada bil xaqi fala yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi muksirin biha fawqa sama waaye bu ñu umpulee jubal gi tasawuf di jubal mbindeef yi ak ngeneel li nekk ci tasawuf buñ ko réeree dee nañ xam ne jant bi nag gumba gu ko gisul du teemu doon jant nekk ci kaw asamaan si noonu la waxee ñoom daani wasaatul midaani laa yux fiiha ibaau namlatin sulukan fiiha xàll bu yaatoo yaatu it wenn xorandoom lànk ni du ma ci jaar du ko tee doon xàll ba mu doon daal ni kalla wala yudannisul mutahara xawlu zawid dana si mata tahara daal ni li xas laab ba noppi ñettere taxaw naan lii laabut du teemu laab wala sa yax fi loolu wala askiya xasadu del ilmi wa jahlul aqbiya daal ni ñi ñaw ba yàlla may leen ak kawe ci kaw seen ñaw googu day kañaanu borom xam-xam mbaa réerug ab daf du leen tax a suufi daal kon loolu des nga xam ne uslub bii mu waxee ak ñi nga xam ne dañoo dégg nii muy jàngalee dañ koo déggee weneen déggin bu bokk te aw dégginam waxi wut ak ñoom waxeenu noonu déedéet waxeenu ku leen di gënti di leen leeral rek la waxee ñoom bokkut ak teng gi nga xamante ne daf ko teng ànd ak yéefar boo xamante ne bu sañoon dina yent bi du taxaw kon bu dee ab jàng képp la ñu ngi ci daara joo xam ne jàngale na lu mat a jàngale na bu dee ak xam képp la ñu ngi ci daara joo xam ne lu mat a xam ne xam ne na bu dee njiit képp la am nañ njiit loo xam ne jërul ñu jëgaane fenn njiit mat na sa kilimta ndax uslub bi mu waxee ak ñi bokkut ak uslub ba mu waxee ñi nga xam nag ñoo bokk benn diine benn déggin tasawuf nga xam ñoo bokk diine gi bokk déggin ci tasawuf moom ñooñu waxut moom di jéem a noonu ak ñoom ak contre ak ñoom loolu xel xalatu léegi àndal ak ñoom jàppal ni léegi da ngeen bokkul aw déggin lañ nekk nga bàyyi leen ñu liibar nga gëm ñu ngi ci dëkk ndax li mu wax mooy kullu waliyin zo tashabbusin abat bi dayli man arsalahu alxaqu samat wali yëpp ci mbiccul yonente bi mu yàlla yónnoon rek ci lañ jàpp kon foo ci jàpp rek baax na jàll kon loolu mat naa yeewu te di ci yete waaw mat naa yeewu te di ci yete principe yi Sëñ Tuubaa daan dund mooy dëgg gi nga nekk bu la ci dara mën a jël caaxaan ya keneen nekk bu la ci dara mën a dugal Sëñ Tuubaa wootewut jaar ci révolte wootewut ab xeex ci ay gànnaay waaye lii mu woote mooy li gën a rëy ci àdduna ndax da nga dem ba mbooloo fekk si la moo xam ne comme ni mu waxoon ne léegi ku nekk ci dara ni ku ma topp ma dem ku ma topp ma dem doo am lu may boo geesoo gis mbooloo ci kanam loolu yor at mi ko joxe ngir yàlla foo geesoo gis ku la ko at mi jox ngir yàlla loolu yor at mi ko joxe ngir yàlla moo dul wër àdduna ba mu daj doo gis ku la ko at mi jox ngir yàlla ba ci kon war ma ji ñu andi ci biir yoonu mu rek war maa lante gi ku ko def li sëñ Blaat waxoon ne àdduna mën ngay liggéey nii ñu jàpp ne ku ne ngay liggéey waaye bu ñu demee ba yomal xiyam ba lépp teew danañ xam ne man amila saalihan fa li nafsihi fii ci àdduna dafay leer lépp loo def sa bopp nga ko def loolu mooy def loo def sa bopp nga ko def léegi ba ci war ma ji nga ànd ak sa waajur wi la jur sa doom bu ñëwee bu lay warmaal du ko tay sa waajur wi la jur bu fekkee nan woo ko warmaal sa doom bu ñëwee bu lay wedde du ko tay naka noonu kilifteef gi yàlla doxal sa diggante ak nit ko mën a def boo ko respecté ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana ko respecté boo ko respecté wul ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana la saxaan te du ko tay kon nit lu mu def boppam la ko defal defalub kenn Sëñ Tuubaa loolu rek la doon jàng kon nañ xool dëgg-dëgg principe bi Sëñ Tuubaa doon digle mooy utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati muy damay topp sama borom di liggéeyal sama wasila ci ñaari millions ci la nekk nañ xool principe bi yi mu daan jàngale muy wakkiirlu ci yàlla
ci di ko jaamu féetale ko jaam bañ ko boole dara ak sukkandiku ci sa bopp ci wàllu liggéey te bañ ca boole ay kafe ak i caaxaan loolu principe bu Sëñ Tuubaa nañ xool principe bi mu daan jàngale muy pas-pas bu dëggu ak defee li pas-pas bi sàkku waxuñ nañ nga fas ko rek mu jax léegi jëf ji moo koy taxaw nañ fexe ba xam principe bi Sëñ Tuubaa daan woote buñ ko defee duñ sukkandiku ci ab naar duñ sukkandiku ci ab toog léegi lim andi doy ku ci sukkandiku da nga jàll àddina ak àllaaxira al hikmatu daalatul mu'min daan doxee mooy lu baax moom ab jullit a ko moom fu mu ko fekk mën na ko jël am na ñu ñëw ci moom di ko laaj ne ko léegi lawraat yi ñeneen def mbaa ahsaab yi ndax sañ nañ ko jàng mun leen fu ngeen ko fekk mën ngeen ko jàng fu ngeen fekk lawraat bu benn wali def mbaa ahsaab bu benn wali def rek jox naa leen ngeen ko jàng kon loolu mooy dafa jëfandikoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne lu baax ab jullit a ko moom fu mu ko fekk na ko jël kon xam-xam bu mën doon nan ko jàng nan jàng mbooleem xam-xam yi adduna yi xam-xam scientifique yëpp nan ko jàng waaye buñ ko jàngee ba noppi nag nan ko liggéeyloo ci luy liggéeyal xaqiida bi ñuy dund nañ ko liggéeyloo ci islam nañ ko delloo ci biir islam ku ne xam ne ne sëriñ bii ñu nekkal tey ñu Sëñ Saaliw bu fekkoon li muy liggéey amul beneen affaire bu ko taxoon a jóg bu dul adduna da ngay taxaw waaye ku tàmbali bi ngay doon ko ne ko tuuti ba toll ci aas bi mu toll te bés bu set du tekki ak laxsaan bés bu set da ngay jàpp ne tey la tàmbali tey lay door a tàmbali ku ne xam ne ne bu fekkoon ne adduna moo ko tax a jóg du dem na que adduna taxoon a jóg bu demoon ba toll fii mu toll day daal di noppalu ji nag léegi li set organisé sab mbir mi teg ko ci yeneen loxo ñu ne dinañ ko lijjanti te talatuma ko rek waaye mukk ci àdduna bés bu set day mel ni mi ngi doon tàmbali te lu ci ne rek moo ko yéene yéen moom ci kon xamee nañ ci ni am na leneen lu ko tax a jóg lu dul kon fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaro muy di woote diin dem ba adduna bi kër ni këpp ci kaw mu seddale lépp continué ba bi mu fii jógee mbubbam bañ koo tayle ci ab yaxoot muy sàkku lu mu dundee dund boobu la sëñ bi dund parce que ni mu koy dundee mooy ba muy door a tàmbali ak bi mu doonee ba adduna bi kër ni këpp ci kaw soppiwut li mu daan soppiwut li mu daan waxe soppiwut li mu daan jëfandikoo soppiwut dara ci ay mbiram kon xam nañ ni adduna taxu ko woon a jóg leneen ak tax nag loolu nañ ko bàyyi xel islam kon nangu na nga jàng xam-xam bu la neex nangu na nga jàngee ko fu la neex waaye pas-pas nag nuyu la nga jàng ko fenn fu dul ci biir daara ji ndax dafay wurusu gànneer woo xam ne ëpp naa sàggan te Yonent bi ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku ne ci yéen ab sàmm la te sàmm bu ne dinañ ko laaj lan doon sàmm la ci sa doom boo ko dugalee ci école bi muy jàng mënoo ko ñàkk jàng na jàng waaye del xool pas-pasam de buñ ko naree yàq nga sàcc ci pexe te dañ koy bàyyi xel am na fii ku jàmbaare woon benn murid boo xam ne préfet la woon xawma ab gouverneur ci Dakar waaye day yar ay gone ci ñuy sol forog ak caaya la ñuy sol bu ñuy jàng ci école bi la ñuy jàng waaye forog ak caaya la ñuy sol buñ ñëwee dañuy jàpp di julli waxtu juróom yëpp léegi forog ak caaya bu ñuy sol buñ demee xale yi dañ leen di rey ñaan ñu nangam jàpp ne dañoo tabe waaye buñ ñëwee ni mu leen taxawoo ci njàng mi ci biir kër gi jamono bu ne ci 5 premières yi ci lañu bokk léegi kon kooku jàngale na ni sa doom mënoo koo ñàkk yebal mu jàng ci école ba waaye na nga koy contrôler na nga fexe ba jikko yi nga xamante ne moom la diine ci laaj tariixa bi laaj ko bu mu génn ci moom na nga fexe ba xam-xam yi ñu war a jàng boo ko ci kenn raw waaye loolu lu ngay jur di lijjanti wàll la ci doom loolu kon ku ne war na koy bàyyi xel ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi ndax bu dul loolu nag nga wàcc ko rek mu demee nu ko neexee lu ko neex ñu dugal ko ci moom te bu dee ci wàllu li muy dunde ak fi muy dëkk ak li muy fajoo lépp nga di ko lijjanti wàllu pas-pas ba dara ñëwul la ci responsabilité bi yaa ko gàddu ci kanam yàlla loolu jullit bu ne war na cee bàyyi xel léegi nag jëkk may jeexal waxtaan wi danañ ci dolli tuuti rek loo xam ne day yuy xew ci suñu biir ñu di ko dund te lii ma doon nett li ci alxasul fikri yi suñu diggante ak yeefar yi gënta dansé lii te ci suñu biir lañ koy dund loolu war nañ ko bàyyi xel bokk na ci loolu nit ku bokk ci diine ba noppi di woyofal diine jullit bu koy def na nga xam ne yaa ngi liggéeyal yéefar bi loo xam ne li yéefar mënu ko woon liggéeyal bopp kon ab jullit dafa war a fonk pas-pas xam li muy tekki mu fonk bañ a woyofal julli yi juróom bañ a woyofal koor ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy nekk ci biir weeru koor nga gis ñoo xam ne dañ koy manifester ni wóoruma mu mel ni loolu dañ koy ndamoo loolu mat naa bàyyi xel ndax bu fekkee da ngay xeex ak ab yéefar ba noppi di xeex sa bopp ci biir ba yéefar bi moom day mujj ne ginnaaw la ma doon xeex ma ngi koy def léegi kon naatoo loolu dara jël ko ceen dañ fexe ba pas-pas ñu fonk ko
nañ fonk julli juróom ndax moo doon xurratu ayni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne wa xurratu ayni fi salaati bu kenn woyofal julli ba nga di ko ndaw da nga gis fii ko naan man du ma julli naa nga man waaye loolu wax bu yàqu la dara jël ko jël sëñ bi wax na ne fii nenu képp koo gis muy ku ngeen gis muy woyofal njàngum alquran mbaa njàngum xam-xam mbaa muy woyofal diine ci xalaatu boppam la ko teg waaye tegu ko ci xalaatu sëñ ci waxi sëñ Tuubaa ci ndigalu sëñ Tuubaa loolu sëñ bi wax na ko fii sëriñ Sohaybu daana bind lettre ñu koy tarbiyeewu di leen wax ni leen ku ci mën a boole jaamu yàlla gi ak liggéey bi na nga ko boole ku ci mën bàyyil ma fi sama liggéey te dem jaamu gi si borom sëriñ Basiru dox na ci biir weeru koor ba fekk fu ñu doon pétani mu taxaw woo la jëwriñ ju mag ji ba mu ñëw mu ne ko liggéey bi bu ñu koy def bëgg a mën a gën a jaamu yàlla tax ñu di ko def ku ci mën a boole liggéey bi ak jaamu yàlla gi demal nga jaamu yàlla te bàyyi fi liggéey kon la sëñ Tuubaa daan wooye moom lañ ñu woo jëni ñoom ay doom nañ fexe nag ba tënku ci buñ ci tënkuwut lay waroon dox su diggante ñoom ñun ñoo ko dagg góorgóorlu bu baax fonk xaqida fonk julli fonk koor respecté waru koor ku wóoru ci nga dugg même boo amee ngant da ngaa war a làqatu waaye taxaw ci activité bu fi manifeste dara jël ko ci àddina dafa ñaaw sax ci def ab biir rawatina ab murid asaka lu ñu war a fonk la loolu des na ko waxaale ngir ci yàqu-yàqu yi xew la wax nit mën naa dem ba jàpp ne asaka ak sarax ñoo bokk te ab sarax bi nga xam ne da nga koy génnee surtout sarax yi xew léegi nga xam ne da ngay dem ci sëriñ boo xam ne da ngay génne ñetti sondeel wala mun nga damay génne ci ay almet wala mun nga génneel ay pusa nga jël ko wënal ko ci sa bopp mbaa ñetti bekki suukar saxee ko loolu du asaka ji yàlla doon wax asaka yonente ba muy yónni Muaaz ibn Jabal sadaqaatin tuxazu min aghniyaa'ihim wa turaddu ala fuqaraa'ihim yàlla farataal na ci ñoom ay asaka yoo xam dañ koy jëlee ca ña woomal ci ñoom delloo ko ci ña ñàkk dara jëm si ko ci jëm yonente bi lépp defar adduna bi ko taxaw suñ tuwaay ñëw bindal loola ba àgg ci ne taraahu fiya aynu kulli man nazar yonente bi ñàkk bu ñàkk morom ku ma xool rek da nga ko gis ci man kon loolu ba tey ñun ñii war nañoo góorgóorlu ba exemple boobu nekk ci na dëgg la nag mi ngi ciy feeñ ndax ginnaaw foo dem ñu ne murid yi ñoo fa gën biñu demee ba yàqu-yàqu yi am ci àdduna attentat yu bari ba nga xamante ne tuddoo ab jullit sax fi mu toll ne day tekki ni daanaka dañ lay yóbbu ci martaba boo bokkul muy terroriste lañ lay boole te ñu murid yi ñoom amuñu benn problème loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa nañ ci gën a góorgóorlu waaye nag nañ fexeel ba bu kenn xaajale suñu diggante suñu bokk loolu li ci mat a bàyyi xel kon diine moom mbir la muy jëfe waaye du théâtre kese bu ñu théâtre képp dañ ci góorgóorlu bu baax te fexe ba takkatoo doon benn xaajale yi dox ci suñu diggante yëpp mu doon ay xaajale yoo xam ne adduna képp ko waral ak xëccoo adduna ak yu ñàkk solo nañ fexe ba muy dañ nañ fexe ba jamono bu ne nañuy gën a góorgóorlu di jéem a dëppoo ñun ci suñu jëm bopp di jéem a ànd nit ko wax ngénte mënta dem léegi jóge naan bàyyi naa ko boo léegi bu amee ngénte bul dem nit ko ku la waroon a jaale si sama diw faatu ne jaale si ma nga ne bàyyi naa ko dina waxut loolu dafa bëggoon ñu ànd di jàppalante nit ki la la rëcc ci moom nga am ci tolérance sa diggante moom ba ki la xañ nga di ko may ki la tooñ nga di ko jéggal jàppe sa bopp sa moroom nga jàppe ko sa jëm bopp ku la mag nga jàppe ko sa baay ku la féete ndaw nga jàppe ko sa doom bopp yii nga xamante ne moom la dina jàngale woon Sëñ Tuubaa ñëw fet lil na ko doon koo xamante ne aw ñambaas rekk la ci dina yontam sama ji mu andi woon ndax nee na tey yéelu ma sabatale mu safaani ax naa ya nii nii xan adan wa mit faani kon loolu ñun dañoo am ñaari cër war nañ ko fonk te fonk ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala aasanillahu min alcheytaani fi kulli majlisin wa fi awtaani allamani alalimu taxlima alxalim wa qaada lii fi xidmati nabi alxulum wajjaha man kafa nabiya xasada bihi ila siwaaya aasanillahu min alcheytaani في كل مجلس وفي أوطاني علمني العليم تعليم الحليم وقاد لي في خدمة النبي الحلوم وجه من كفى النبي حسده به إلى سواي